Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Bonsoir tout le monde, c'est M. Mamadou Samb, je suis le responsable du service social de l'hôpital Enichuluké de Diourbel. Je représente aujourd'hui le directeur Bokar Oumar Sow empêché et toute l'administration, mais aussi le personnel administratif, le personnel soignant, pour dire de manière générale le personnel de soutien. Alhamdulillah suñu borom may nañu ñu fekke 2005 ba ñuy door boobu directeur bi ñuy wax Moussa Sam Daaf ma ngi koy rappelé léegi ci couloir yi moom moo fi nekkoon ñu ànd ak moom fale teew ak moom yàlla baaxe ñu tey ñuy feete wala ñuy recevoir 20e édition reeru Tamxarit. Ça veut dire que kon ñii am nañu wëllëre ñu am wëllëre lañ mais aussi ñu ngi def liggéey bu mucc ayib ci réew mi ndax xam nañ ne c'est un vivier de formation ndax ay tout tànk a ngi ci ba 3e âge te ñooñu ñëpp dañoo bàyyi seen ku ci nekk am loo indi ci say valeur indi muy ay valeur solidarité ay valeur patriotisme de civisme citoyenneté lépp ñu boole ko ngir ñëw di taxawu maladie Diagne wax na ko sànq fi ñu mën a defee lu baax bari na fi mais ñoom dañoo tàmm hôpital ngir action bi ñu bàyyee leen ko ñu koy def hôpital naam mu ngi am na waañ am na reer bu mu jox maladie mais li ñu def nii dañ koy jàngale pédagogie la ma ci profito ci occasion bi di lancer un appel à toute la population de Diourbel mais la diaspora diourbelloise ñu xam ne ñii ay royukaay lañ hôpital bi dafa soxla partenariat naam nguur gaa ngi def accompagner mais li muy accompagner xëy na besoins yi ak soxla yi nit ñi ñoo koy ëpp kon dañuy soxla ay partenaires yu mel nii xeebuñu nag partenariat ci fànn bu doon am na ñoo xam ne tey ay association yi ñëw di maye si deret ñii ñëw di maye si reeru Tamxarit ñii suba ñi ngi indi ay matériel kon ku mën a jàpp ci hôpital bi rek nga xam ne sa hôpital la daaw ñëw nañ fi yàlla suñu borom def kenn ci ñoom hospitalisé reer boobu ñu servir ko kon ça veut dire loolu jàngale la ñun ñi ñëpp xamuñu ëllëg 21e édition fan la ñuy fekk kon nañu gën a góorgóorlu te xam ne mouvement bi ñun dañ leen di ñaanal suñu borom may leen ñu féete seen 1000e édition yàlla suñu borom mën na ko yal na leen ko yàlla defal. Bonjour, c'est monsieur Abdoulaye Diagne, je suis responsable au niveau du district de Diourbel de l'association des éclaireuses et éclaireurs du Sénégal. waaw donc di sant d'abord waa hôpital li nga xamante ne donc moo ñu fi dajale tey muy li ñu tuddee ci ñun suñu jargon mooy reeru Tamxarit reeru Tamxarit at bu jot dañu jàpp ne ñi nga xamante ne ñoo tëdd fii ci hôpital waxuñu ne amuñu reer mais dafa fekk donc ci suñu diine pour la plupart donc dañu demander à ce que nit ñi ñuy jàppalante donc mu am esprit de solidarité moo tax ñaar fukki at ci gannaaw xale yi amoon xalaat ne su Tamxarit jotatee ñun ñu ngi reer suñu kër mais est-ce que ñu nekk ci hôpital ba bu weesoo reer bi sax ñu dem jege leen saafoonteeg ñoom donc loolu moom moo waral activité bii donc ñaar fukki at ak benn boobu ba léegi ñu koy dérouler en collaboration ak hôpital bi donc di indi reer pour personnel bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk de garde mais aussi pour malade yi nga xamante ne yàlla moo dogal donc ñoom ñu nekk fi tey mu mënoon nekk ñun mu mënoon nekk donc suñuy parents foog naa daaw seetal ñëw nañ fi tombeek suñu kenn si ñun koo nga xamante ne donc mu ngi fi tëddoon. waaw léegi lu ngeen bëgg a wane ci reer bi ci xale yi. liñ ci bëgg a wane moom mooy jàngal xale yi que ne àdduna parce que ci ñun ñi nga xamante ne la ñuy tàggatee xale yi dafa am lu nga xamante ne moom mooy la ñuy wax les fondamentaux muy suñu diggante ak suñu borom suñu diggante ak suñu moroom ak suñu diggante ak suñu bopp suñu diggante ak suñu moroom moo nekk li nga xamante ne mooy li gën a doy waar. donc ba tax na loolu la ñuy jàngal xale yi won leen ne nit mooy garabam donc kenn mënalul boppam lenn su ko defee donc dañuy inculquer xale yi pour que donc ñu xam ne dañu war a jàppalante ñi nga xamante ne am nañ jàppalante ne ñi nga xam ne seen am demeewul noonu ñi mën jàppalante ñi nga xam ne seen mënoon demee ñi xam jàppal ñi nga xamante ne seen xam-xam demeewul noonu loolu moom mooy donc vraiment fondamental activité bii nii tey. waaw taxawaayu scoutisme bi en tout cas Diourbel am nañ ci vraiment donc satisfaction ndaxte mën nañ ne tey ci association yi nga xamante ne donc moom moo fi nekk 1991 bañ ko fi taxawee ba léegi wax dëgg fa yàlla muy parents yi
muy l'administration centrale muy en tout cas donc toute la ville am nañ confiance ci programme projet de société projet de donc d'éducation bi nga xam ne moom la ñu proposé. ba tax na depuis boobu léegi ay génération ñu ngi continuer donc di am confiance dina ko di ñu jox seeni doom ñu leen di encadrer donc ñu leen di tàggat muy ñun suñuy njaboot ñëpp ñu ngi ci biir. kon daal donc moo wax la ne structure fii ci Njaareem wax dëgg fa yàlla mu ngi dox donc bu baax a baax niñ ko xalaatee. ndax am ngeen ci ay royukaay. bëri na waaye dama ciy joxe rek ki nga xamante ne moom teew tey muy suñu rakk Omar Sy. bi ñuy door lii xale bu tuuti la woon buy ñëw jóge seen kër ŋàbb donc boolam di indi reer ba tey yàlla def na bi jàngam weesoo jeexee ubbi na entreprise am recruter sax ay xale yu nga xamante ne donc ñu ngi ci suñu biir. donc tey moom moo parrainé activité bi nii nga xam tey moo waral donc t-shirt yi nga xam ne moom la ñu sol bu ñu fàtte nag ne ñun aussi ba ñu ci nekkee ba léegi wax dëgg fa yàlla. bugguñu ko ubbi bu ñu ko yaatal parce que dañ ne demandé wuñ soutien yelwaanuñu pour kii suñuy propre moyen donc lañ koy defee donc pour fàttali aussi am na ñu nga xamante ne ñëwoon nañ pour participer dañ ne déedéet fu nga xamante ne mën nañ fi def lu baax ci dëkk bi bëri na prison baa ngi fi hôpital bi c'est 365 jours feneen ak lii moom bàyyi leen ñu ko rek ñun donc ñuy góorgóorlu di ko def ku bëgg def leneen donc mu dem def leneen wax dëgg fa yàlla donc c'est un modèle et comme ni ma la ko waxee du moom donc am na ñu bëri ñu nga xamante ne wax dëgg fa yàlla fii la ñu juddoo donc nekk ak ñun ci structure bi aujourd'hui sur le plan national ou l'international ñu ngi occupé de très hautes fonctions. ñu ngi lay gërëm. merci jërëjëf. C'est une appréciation vraiment de satisfaction parce que si je me souviens tout à l'heure je le disais en coulisses à quelqu'un on est à notre 20e édition par la grâce de Dieu. On a assisté à la première édition en 2005. Aujourd'hui, le bon Dieu a fait qu'aujourd'hui, on assiste à la 20e édition. Alhamdulillah. Donc, ça veut dire que c'est un mouvement qui est reconnu aujourd'hui au niveau national. Le mouvement des éclaireurs et éclaireuses du Sénégal est une institution. C'est, on peut dire, un centre de formation pour les jeunes. Il l'a si bien dit aujourd'hui, M. Diagne. Je pense, en 2005, quand il venait servir ce Reeru Tamkharit et que nous saluons de passage, il y avait des jeunes, tout petits. Parmi eux, par la grâce de Dieu, quelqu'un parmi ces tout jeunes, ces cadets, a aujourd'hui parrainé cette édition. Ça veut dire que c'est une formation. On est en train d'inculquer des valeurs de civisme, de citoyenneté, de patriotisme, mais aussi de solidarité, qui sont aujourd'hui des valeurs qui sont de plus en plus rares. Et par la grâce de Dieu, le mouvement des éclaireurs et éclaireuses du Sénégal est en train d'abattre un travail sur ce plan. Parce qu'on sait que pour construire ou bâtir cette nation, il faudra passer par les ressources humaines. Ça veut dire les tout petits, les plus jeunes, pour que demain, ils prennent le relais. Aujourd'hui, on ne peut pas dire qu'ils ont réussi, mais en tout cas, ils sont sur la voie de réussir cela. Et pour cela, l'hôpital leur dit merci encore une fois. On sait que cet hôpital, c'est l'hôpital des Diourbellois. Au-delà de Diourbel, c'est l'hôpital du Sénégal. C'est un hôpital qui a une notoriété auparavant. Un hôpital, quand on parlait de Louké au Sénégal, partout, les gens appréciaient. Ces soins ou bien ces prestations étaient vraiment courues de tout le monde. Toutes les populations voulaient se faire soigner au niveau de cet hôpital. Ça veut dire que l'expertise est là. Mais la conjoncture faisant, aujourd'hui, nous avons un plateau technique beaucoup plus relevé. Mais peut-être la demande est beaucoup plus forte que nos possibilités. Ça veut dire qu'aujourd'hui, l'hôpital a encore besoin de partenariats dans tous les domaines, que ce soit dans le domaine où ils évoluent, le domaine social, dans le domaine de relèvement du plateau technique, dans le domaine des dons de sang. Donc, tout fils de Diourbel ou toute fille de Diourbel qui pense qu'il peut mettre la main à la pâte, donc on l'invite aujourd'hui à s'approprier cet hôpital-là. Parce que cet hôpital, c'est pour l'hôpital des Diourbellois. Nous profitons donc de cette occasion pour lancer encore une fois un appel à toutes les filles et tous les fils de Diourbel pour que cet hôpital soit assisté, cet hôpital soit aidé. Effectivement, l'État est en train de faire des efforts dans le relèvement du plateau technique. Mais on sait que
la demande est forte. Et puis on est dans un domaine de sciences et de médecine. La technologie évolue. Peut-être le plateau technique dont nous disposons aujourd'hui, dans 2 ans, 3 ans, on aura besoin d'un autre plateau technique. C'est pourquoi à chaque fois la demande est toujours pressante. Et voilà ce que je voulais dire. Donc merci. La particularité effectivement donc de cette année, c'est qu'en fait donc on fête les 20 ans de l'activité. C'est la 21e édition. On a démarré donc la première édition en 2005 et aujourd'hui donc en 2025, on remercie le Tout-Puissant donc vraiment donc d'être tous au rendez-vous pour célébrer effectivement donc la 21e édition de cette traditionnelle donc Reeru Tamxarit. Oui, à travers donc cette activité, effectivement donc dans le cadre donc de notre formation scout, donc du programme scout, donc c'est l'apprentissage par l'action, l'esprit de solidarité entre en tout cas donc les humains, parce que donc dans les fondamentaux du scoutisme, il y a le devoir envers son prochain, donc le devoir envers l'autre et le devoir envers soi. Donc c'est l'esprit d'entraide qu'on a voulu effectivement magnifier donc à travers cette activité pour effectivement donc apprendre, enseigner donc à nos jeunes qui sont là pour que en fait donc demain s'ils prennent le relève, qu'ils sachent qu'en fait donc dans cette vie personne ne peut aller donc seul. Il faudrait effectivement donc aller en communauté. C'est pourquoi donc on les associe donc à cette activité. Oui, donc machallah, le district a été installé en 1991. Aujourd'hui, on se réclame effectivement d'être le pionnier des mouvements de jeunesse au niveau donc de la région. Le scoutisme donc se porte très bien dans la mesure où donc depuis plus de 30 ans, les activités se déroulent. Les jeunes donc les parents ont confiance au scoutisme et laissent leurs enfants effectivement participer donc à notre activité. Donc il y a la formation scout qui est là depuis plusieurs années et donc que ce soit au niveau donc des autorités ou au niveau des parents, donc ils ont la confiance donc à ce projet scout et donc jusqu'à présent vraiment donc on contribue de façon très efficace donc à l'ensemble donc des activités de développement donc de la ville en particulier, mais aussi donc au niveau national. Bien sûr, donc la preuve donc monsieur Si qui est là, donc notre frère. Quand on démarrait en donc 2005, il était donc parmi les 4 les plus jeunes, donc les 5-12 ans. Cette année, donc c'est une réussite. Donc après ses études, donc il a ouvert donc son entreprise et c'est lui aujourd'hui donc qui a effectivement donc parrainé cette activité. Donc depuis lors, même les anciens qui sont là sont toujours donc derrière les jeunes pour l'encadrement, mais aussi pour l'accompagnement. Ce qui fait que vraiment donc on a des modèles de réussite. C'est un parmi tant d'autres. Donc on a des cadres maintenant donc dans l'administration centrale, donc dans le secteur privé et même donc dans l'international. ci wolof rek ñu tënk ko ñu bëggoon xam rek tey jii lan mooy illa seen ndajem tey jii fii ci hôpital Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.